bi sallallahu alayhi wa sallam ay saxaaba faatu nañ ci kanamam ba tàyyi te namu ca doxe loola moo ci ay sunnaam nañ cee doxe ci waajal ga buñ ko suulee ba noppi itam la mu ca daan wax mooy istaghfiru li aqikum wasalu lahu tasbit ñaanal leen seen mbokk mi njëggal te ngeen ñaaral ko yàlla jubal tontam te gis nga loolu fi mu ne daanaka néewaana fi mu ne li gën a déranger fi mu ne rek mooy diriger am néew bu ñuy suul ci suñ milieu yi da ngay am xaraj lool ndax suñ noppee nga yam foofu rek am na ñoo xam ne ñu nga doon déglu nga joxe ay dog waaw boo jeexul dog daanaka ba nañ fay jógee ñee ngay meccitu fee ñee ngay xool bu xam ne daal daanaka bu ñuy tàggalikoo ci xuloo lañuy xaw a tàggalikoo daanaka bu fekkee bëgg nga ko appliquer sunna dëgg bu dee nit ku xaw a woyof na mu jéem a maslaa rek di fexe ba wax yooyu moom itam su ko defee boobaa ña ngay rey sunna kon affaire néew moom nañ ca def rek li ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale bu jeexee jeex na waxuma la sax ñeent fukki fan yi waaye benn bés sax amu ci war nit ñi li ñu waroon mooy bu ñu ko suulee ca armée li bu ñu fa jógee gannaaw néew bi leen fi andi woon néew bi mbiram jeex na ne ku ne ñibbi këram lu ñu wuti waat ca kër ga waa kër gaa leen fa andi waa kër gi taxul leen war a jóg néew bi leen taxoon a jóg néew bi topp nañ ko sang nañ ko jullee nañ ko ba suul nañ ko fii bàyyi ko fi néew ba de moom demut kër ga moom kon yéen lu ngeen di wuti kër ga te neen nga néew bi leen fi indi woon ngeen di dem foo xam ne moom demu fa xam nga bi mu ñëwee ba bi ngeen koy suul yéen a ànd fa mu nekk ngeen ne fa ñu ne ña ngi koy sang ngeen toog di ko xaar ñu ne ñu ngi koy jullee ngeen ànd jullee ko ñu ngi koy suul yéen a ngi toog yéen a ngi ànd ak moom rek léegi nag gannaaw nag moom foofu la yem moom mënu fee jóge yéen dem leen jeex na bu ngeen demaatee ci kër ga toog fa di wax wala togg ak a lekk loolu bu leen néew bee nu fi indi néew ba indeetu leen seen yittey bopp wala ñooy dund kon ñoo leen fa indi bu boobaa kon benn bés bi sax warul woon a am waxuma la ñetti fan ya waxuma la ñeent fukki fan ya waxuma la at mu nekk nag moom dañ koy continuer at mu nekk ñu ne dama koy ñaanalaat ñaan lu ci jar woote damay ñaanal diw ñaan gi bis bu set la war a doon waxtu wu nekk bu sa xel demee ci moom da nga ko war a ñaanu njëggal wari su ko wutal benn occasion kon loolu biddaa la ci biddaa yi gën a ñaaw moom ci la bokk muy occasionné gi ñu occasionné ci néew yi sax ñi faatu di ci wut alal parce que woote yu yëpp wut alal dong la wut alal damay def ñeen fukki guddi nit ñi ñëw andi ay enveloppe fu ne nit jóge fa ñu rey ay nag duñ ko jox faqir ak miskine ñoom ña ko andi ñoo koy lekkaat nit ñi def ko occasion di ko wute alal loolu musiba la fàggu ay bakkaar ci turam itam ndax buñ fa dajee lañ fay wax ak lañ fay def ak góor ñi ak jigéen ñi dañ fay jaxasoo te ci turam moom mi